الحمد لله حق من كونه ليابي على الكتاب المثابي مع جميع النعم بدادي وقلمي لماذا laaj nga lu am solo dëgg murit Serigne Touba tënk na ko dëgg murit mooy jëfe ndigal bàyyi ay tere murit du gàttalul ndigal day nekk dañ jox ko ndigal waaye saa bu jëfee ndigal waratu am lenn lu muy soxla waratu am lenn lu muy bëgg lu may jëfe ndigal loolu murit li tax ñu bañ muy laaj ndigal su laajee ndigal ñu jox ko ndigal li bu ko defut day échec te murit ñëpp échec moo tax muy xaar ba ñu jox ko ndigal mu jëfandikoo ndigal li mooy topp ab sëriñam te gëm ko wóoru ko te bañ ko liñ def te bañ itam maanaam di xool ay ayib ci moom wala leen maanaam li ngay xool ci moom mooy toujours yaa ngi xool jubóog suñu borom bi nga xëy ne moo tax nga topp ko ci moom yaa ngi xool toujours ne lépp lu mu la digal rek ngëneel la yaa ngi xool toujours ne bépp tànk ba mu jéggi rek ngëneel la ndax bu ma tuddee loola yàlla suñu borom da ko teg foofu kon dëgg murid daal mooy koo xëy ne du gëstu ab sëriñam ci dara te saa bu sëriñam digalee mu jóg saa bu ab sëriñam teree du ko ci seen fenn saa loolu mooy dëgg murid daal nag daa waxoon ne li fekk yaa ngi xool nit dalaa doxe ginnaaw ngàdd la ngay ges ba xam ki la dóor sëñ Muntaxa nee na fayu nga bu keroogee na nga xëy ne àgg koo dese nga
Sëñ Muntaxa del wax ne li feeg yaa ngi xool ayib bi doomu aadama yi nee na na nga seetaat bopp xëy na doon murit àggagoo Sëñ Muntaxa nee na li feeg yaa ngi mer yow si àddina yow mi ne am murit nga li feeg yaa ngi mer ngir la doomu aadama ne Sëñ Muntaxa nee na àggagoo kon murit wërut a mer mer nag mënut a ñàkk waaye tax ñu mënut a mer bu meree day daal di bàyyi mer ba te saasi te day mer te du ko jàll am murit itam wërut a fayantoo loolu la jël kee dóoru nga bañ a tes di ko xool am murit itam wërut a xool ayib bi kenn ci trois mille yàlla si noonu seen ko nee na ay ayib naa ko ay bokk bay kon loolu daal mooy dëgg dëgg murit Sadio ku sa jaar ku nekk yaa ngi si woon murit Sadio wasalaamaaleykum wa rahmatulah ونجنا من سر أزواج سمن وسار خير وكل سكر وتقنا سهر نصار واليوم وسار في كل سكر والجن ودجال الصدار الشرق والمنصور والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.